ثم والله ابن عبد الله رسول النبي لا والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي أجمع دجاي كجند يا موم جوب يلا كونو شيء والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي كون يلا جقلا يلا كي جندل جامو يلا تيل بكان دمرام والله ثم والله ابن عبد الله رسول النبي Newle bayi ko gama, ruai wama bayi ko gama. Wallahi summa wallahi ibnu Abdullah Rasulullah summa wallahi ibnu Abdullah Rasulul Nabi. Wallahi summa wallahi ibnu Abdullah Rasulul Nabi. Wallahi summa wallahi ibnu Abdullah Rasulul Nabi. Ajana dejai ku jenda ya mom jawab yalla ge kunu cey wallahi summa wallahi inna abdallah rasul nabi kun yalla jox la yalla ngay jendel jaamu yalla teyal bakkan du morom wallahi summa wallahi inna abdallah rasul nabi newle bayi ko gama ruway wama bayi ko gama wallahi summa wallahi inna abdallah rasulullah ganya dekati ko nela wayando wallahi summa wallahi inna abdallah rasulullah dem demarer madis ka yalla nabil karim lidu mawarla wallahi summa wallahi inna abdallah rasulullah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokki jullit yi mbokki chrétien yi mbokki évangéliste yi képp koo xamante ni rek yaa ngi sokkee ko ci suñu maam Adam man Pape Niang social maa ngi lay nuyu di am mbégte ak xol bu sedd lool ci kenn ku nekk ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel jamono bu nekk saay su nekk bu ñu dugalee kaa da ngeen nabi ba jël seenu ñaq tàbbal ko ci te yàlla rek tax yàlla mi nga xamante ni nag moo tax ngeen di def yàlla na leen yàlla suñu borom fay ñun moom lantinoor rek lan lépp loo leen ñu jox teg ko ci suñu loxo bii ci kaa bi nga xamante ni ca moom la jëm ca kaa boobu lañ koy def ba mu jeex tàkk wax dëgg yàlla sunu teewaay fii ci Tiwaawoon nag dëkk bu sell bii li ko waral di lu rëy nekk lu màgg nekk lu sell nekk loo xamante ni passeport àjjana laa ko tuddee mooy kër gi nga xamante ni fi laa taxaw muy kër gi nga xamante ni sàkku woon naa ko ngir sunu mbokk yi nga xamante ni dañoo nekk juróom-ñeenti doomu aadama ñoom ñëpp nekk ay silmaxa yàlla suñ borom wàcce leen ci kër goo xamante ni dañ leen ko loué ñu nekk ay locataire borom kër gi bëgg leen a génne moo tax moom ci wàllu boppam mu nekk di leen fitnaal jëf ju ñaaw ju mu xam bay dem bay yëkkati ay sobe di leen ko defal ba sax seeni jaamu yàlla mënatuñ ci woon a def dara ndax xam ngeen ni julli àndut ak taq sobe bu ñu demee ci wanag bi sax bu ñu génnee wax dëgg yàlla dañuy jaar ci sobe si seen njàpp toj du ñu mën a jaamu yàlla bi nga xamante ni jot naa ci loolu ma def ay jéego dem fa tourner leen vidéo bu am solo bonne volonté yi gis ko tàmbalee réagir ma defal leen seen yéene mooy lu mu gën a gaaw rek ñu jéem leen a jëlee foofu nga xamante ni fa la ñu dëkk mu nekk fa ay locataire yàlla mi dara tawul ma jëlee leen foofu luyel leen kër goo xamante ni ñu ngi fay 125 000 francs par mois fayal leen fayal leen caution 3 mois ba noppi fayal leen 1 an de loyer yoo xam ne dinañ ko tëdd te duñu fay dara yamuñu ci loolu waaye dañ leen a aménager li nga xamante ni moom moo di néeg bu ci nekk jëndal leen ravitaillement bu
jëndal leen dund bu yaatu boo xamante ni gën gaa néew mën nañ ci barkelu lu tolloog juróomi weer mbaa juróom benn weer wax dëgg yàlla bi nga xamante ni loolu am na tombé woon ak ñu tawat war a dem Tunisie ngir dem faju ji ñu nekk ci Tunisie jël xaalis ba ca desoon doon 3,500,000 dem denc ko ci banque bi waaye li ñu nekk Tunisie yëpp ñu jël liggéey bi teg ko ci loxo soxna Ndiémé Cissé wax dëgg yàlla bàyyil ko fi numéro yi bonne volonté yi di ko jàppale ba keroog bi ñu dellu see Sénégal fekk nañ fi 8,720,000 8,720,000 yooyu moom la ñu tàmbalee li nga xamante ni mooy fondement këru silmaxa yi fii ci Tiwaawoon yamook benn soxna su baax bëggul ku ko tudd ndax nee na li mu def da koo def te yàlla rekk tax moo tax daal bëggul ma tudd ko fenn def na te yàlla tax yàlla mi tax mu def yàlla na ko yàlla fay ñu daal di démarrer terrain bi fondement bu dëgër fondement bu wóor fondement bu wér ànd ceeg wax dëgg yàlla maçon bu jàmbaare di ki nga xamante ni mooy Mortala wax dëgg yàlla fu nekk ci Sénégal mu fay dem ay chantier ànd ak njabootam gi nga xamante ni fu mu gessoo gis leen man Pape Niang yàgg naa liggéeyloo ay maçon waaye musuma liggéeyloo maçon bu mel ni Mortala wax dëgg yàlla jàmbaar la liggéeyam dëgër na ba noppi liggéey bi rafet na liggéey la boo xamante ni liggéey na ko ak xol liggéey na ko ak yéene liggéey na ko te yàlla tax liggéeyal ko ñi nga xamante ni mooy sunu mbokk silmaxa yi kër gi nag terrain bi mu ngi nekk li nga xamante ni moom mooy 300 mètres carrés 300 mètres carrés ñu daal di jël 150 mètres carrés yi tabaxal ko sunu mbokk silmaxa yi beneen 150 mètres carrés bi ñu daal di koy bëgg a miire clôturer ko ba mu daj ci biir après dafay am buntu boo xamante ni day dugg dem ci espace vide boobu mën nañ leen fa defal mbaar mën nañ fa yar ak jur mën nañ fa yar lu mu mënti doon mën nañ leen fa defal mbaar mu féex moo xam ni bu ñu nekkee ci seen biir kër bu leen neexee ñu daal di dem ci biir foofu noonu mën fa dal ci dalluwaay bu yaatu waaye kenn du sun borom ndax bu la yàlla nammee fay il faut que da lay liggéeyloo waaye yàlla suñ borom liggéeyloo bonne volonté yi ñu yëkkati seenu ñaq teg ko ci sama loxo waaye ndax dama cee wéet ci liggéey bi déedéet dama cee ànd ak waa groupe def te yàlla rekk tax nekk foofu ca diwaanu Michigan ànd ceeg sama mag sama xarit sama lépp fépp sama lu ney fu ne di soxna Ndey Fatou Diop Greensboro North Carolina yàlla na sa jàmm yàgg ànd ceeg waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati ñoom soxna Bintu Diouf ñoom Serigne Moustapha Kebe nekk foofu ca Cincinnati Ohio ànd ci wax dëgg yàlla ak ki nga xamante ni mooy Tata Aminata nekk foofu ca diwaanu Alaska ànd ceeg sama mama Rose Mbaye ànd naa ceeg ñu bari waaye bi nga xamante ni liggéey nañ fondement bi ba pare waa groupe boobu di Fana bi woo ma daal di dajale xéewal lu tolloog 1 million teg ko ci sama loxo ni ma sëñ Pape ndem tàmbali nga fondement bi ñun dinañ jàpp ci li nga xamante ni mooy élévation bi kër gi nag liñ ko bëgg a tabax mooy dañ ko bëgg a tabaxu yéene tabax ko kuule ko karole ko def ci lépp lu ci war aménager ko ba mu jeex ba ñaan yàlla bis jot ñu ñëw jébbal sunu mbokk silmaxa yi li nga xamante ni moom mooy seen caabi loolu la ñu ñaan yàlla xam nañ ni nag xaalis bi matewul waaye ndem dañoo tàmbali ak yéene ñaan nañ yàlla bonne volonté yi def ni waa Fana bi def ni mbooleem bonne volonté def ba ñu tàmbali kër gi tàmbali woon nañ kër maman Pauline Ndiaye waaye wax dëgg yàlla bonne volonté yi jàpp ci ba mu àgg bañ jébbal koy caabeem tàmbali woon nañ kër maman Mariama Badji àndoon ak Baye Sewru mu ànd ak bonne volonté yi bañ jébbal ko caabeem ñu àndoon ak bonne volonté yi tàmbali kër Baye Abdou Sarr waaye kër ga ñuy lu nekk daj nañ ko ci kër ga tëw a yegg waaye sunu yéene ak sunu pas-pas moo nekkoon yeggale kër Baye Abdou Sarr li tax kër Baye Abdou Sarr àggul nag dañ koo tabax ak yéene def ci loo maanaam tabax ko ak yéene ndax su fekkonte ni tabaxaloon nañ ko rek ñaari néeg ak douche ak waañ kër ga dana yegg waaye dañ koo jël bu rëy def 4 chambres salon salle de bain gis nga ko def cuisine def
def benn espace vide boo xamante ni amaana dañoo bëggoon mu def ci ay jur waaye wax dëgg yàlla jéem nañ ci lu ñu mën waaye foofu la kër gi yam kon ñaan nañ yàlla na bonne volonté yi yëngu ci Baye Abdou Sarr ba ñu mën a àggale këram waaye nag fii nga xamante ni moom mooy kër sunu mbokk silmaxa yi ñoom sax yëguguñ ni kër gi tàmbali naa ko yëg nañ ni nag am nañ terrain yëg nañ ni nag bëgg naa leen koo tabaxal waaye surprise bi ma leen di defal mooy dama ñaan yàlla kër gi àgg ba ma jébbal leen seeni caabi bi nga xamante ni bëggoon naa tàmbali li nga xamante ni mooy terrain bi wax dëgg yàlla ma dagaanoon nag ni Pape Niang day mu ngi def social Pape Niang day bonne volonté yaa ngi koy jox te lépp luñ ko jox mu defaat ko ci kaay ba mu jeex tàkk xanaa nag bonne volonté yi du ñu seetaan Pape Niang mu dem ba commencé màgget nag wax dëgg yàlla te amul fu mu dugal ak njabootam waaye mu mel ni am na ñenn ñoo xam biñ déggee loolu rek dañoo taxaw ci Pape Niang ba Pape Niang am terrain Pape Niang fan la am terrain foofee ci diwaanu Medina Salaam dëkkub Serigne Béthio Thioune dëkk boobu nga xamante ni mooy dëkkub Soxna Aïda Diallo dëkk boobu nga xamante ni mooy dëkkub ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou Thioune dëkkub Cheikh Béthio boobee nga xam ni mooy Medina Salaam ku fa dem da nga am salaam foofee la ñu am terrain te ñaan nañu yàlla ndeem sunu borom andil nañu ba nu am terrain am nañ njort bu rafet ak yaakaar bëgg naa de bis bu yàlla dogalee ba kër gi yegg bañ jébbal leen seeni caabi bëgg naa képp ku may teral mu jàppale ma ngir ma àggale man tamit sama kër googu ngir mën cee dugal sama njaboot wax dëgg yàlla te yàlla rek tax muy am solo lool yéen bonne volonté yi yéen defkatu lu baax yi yéen jaamukatu yàlla yi kër gi nan laa ko tuddee mooy passeportu àjjana ndax ñoom dañoo ko wax ñoom sunu mbokk silmaxa yi ñoo ni lu waay néewle bàyyi ko ginnaaw waaye lu waay woomal bàyyi ko ginnaaw mu ni àjjanaa ngi jaay ku jënd yaay boroom li nga koy jëndee jaarale ko ci ñun silmaxa yi kon képp koo xamante ni laay wallaay suma ka wallaay ima abdalaay rasuli nag wallaay wallaay suma ka wallaay ima abdalaay rasulu nabi ajana de jaay ku jënd yaa moom jawub yàlla nge ku nu cay wallo wallaay wallaay suma ka wallaay ima abdalaay rasulu nabi ku ne yàlla jox la yàlla ngay jëndeel jaamu yàlla teyal bakkan du morom wallaay wallaay suma ka wallaay ima abdalaay rasulu nabi bëgg nga sa àjjana leer kaay nga taxaw ci këru silmaxa yi ba mu àgg tàmbali nañ ko ak yéene ñu ngi ci élévation bi te bëgg nañoo dem ba kuule bëgg nañ koo karole bëgg nañ koo aménager bëgg nañ cee def lépp loo xamante ni ñun buñ doon tabax suñu kër sax duñ ko ci def kon nag wax dëgg yàlla bonne volonté yi mention spéciale à toute l'équipe de l'assistance sociale bi nga xamante ni ñooy ànd ak Pape Niang ci ndimbal ak yërmande waaye di jaajëfal gàcce ngalaamal mbooleem koo xamante ni yëkkati nga sa ñaq teg ko ci sama loxo ngir ma defal la ko ci sunu mbokk silmaxa yi yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen jaayanteeg yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen liggéey seen xaalis mu lew leen fi ñu mën a jaamoo yàlla bari na waaye ngeen tànn sunu mbokk silmaxa yi ni dañoo fas yéene jaamu yàlla ci ñoom sàkku ngërmande yàlla adduna ak alaxira ngir fexe ñu am kër gi day danañu kër yi bañ am kër gi nag tàmbali na liggéey baa ngi noonu ku defoon defaatal te xam ne li nga defoon defal nañ la ko fi yàlla gërëm ku ci jàppoon jàppaatal ku ci deful woon jéem a la def xam ni kat wax dëgg yàlla bu ñu demee ba kër gi yegg te sa dërëm demu ci war ngaa rus kon nag yow mi nga xamante ni yaay joxe asaka yow mi nga xamante ni yaay joxe asaka sa asaka day ñi ko yellool dëgg-dëgg mooy néew ju doole yi teg leen ko ci loxo Pape Niang mu dugalal leen ko ci këru malaat ci kër gi nga xamante ni mooy këru silmaxa yi te yàlla rek tax na ci ñëpp jàpp maçon bi nag képp ku bëgg numérom mi ngi noonu ci bande écran bi li muy liggéey dëgër na li muy liggéey rafet na li muy liggéey jaar na yoon kon nag képp ku bëgg a liggéey bu rafet képp ku bëgg sa kër dëgër ñu jaarale ko ci yoon teg ko ci liggéey bu rafet wax dëgg yàlla jokkoo la ki nga xamante ni moom moo di Mortala nekk koo xamante ni maçon daal moo ma ci doy man nee naa ko léegi moom yaay sama maçon waaye du ñu gërëm mukk ba noppi bàyyi ki nga xamante ni mooy Asmalik Dia nekk kaa yëri bi fii lépp loo xamante ni ñu ngi koy tabaxee kër gi fii moom Asmalik moom moo ñu koy jaay ci li nga xamante ni
moom moo di prix normal yokkaluñu dara naxuñu ci dara triandé wuñ ci dara moom it ku jub la njabootam gépp keroog bañ ma gisee dañ ma bëgg te lan lañ ma bëggee liggéey yàlla bu sell bi nga xamante ni maa ngi koy liggéey. xam ngeen ni tabax kër dafa metti ay millions gën gaa néew kër gi lépp liñ ci yéenee def buñ ko ci defee gëm naa ni dina jël 20 millions te wax dëgg yàlla fi mu toll nii ñu ngi toll ci 10 millions jëm kaw kon nag kaa leen ngeen jàpp ci këru silmaxa yi ba mu àgg ku ci jàpp ba mu àgg lépp loo tàmbali yàlla na yegg te yàlla rek tax ñu xam ni silmaxa yi tamit sunuy mbokk lañ te wax dëgg yàlla am saxul ñàkk saxul lu waay am rek na ko doyloo yàlla te jàppale ki mu tane te yàlla rek tax sant ak ngërëm ñeel na sunu cadreur bi di Ibrahima Niang lépp lu fi leer moom la waaye nag lu fi fulu na ngeen xam ni moom rek la ànd taxawu ñu wéri di TV la solution des personnes diminuées jërë ngeen jëf.